catastrophe la ñépp nañ leen woo xamal leen ne lii ngeen ñu andil wane na limitam wan leen nag li nga xam ne moom la ñu rasulullahi andil sallallahu alayhi wa sallam loolu képp ay solution ñaareel bi nañ wax ak ndaw ñi kenn du leen wax ne bu leen génn déedéet génn bi ci ñoom seen droit la manifestation yi ñuy def seen droit la kenn du leen ko xañ ndax kenn umpulewul ne sonn nañ kenn umpulewul ne xañ lañ leen seen yàq kenn umpulewul ne lëndëmal nañ seen kanam amatuñ benn yaakaar ci seenum réew kenn umpulewul ne ñu ngi dee ci géej yi ci ndox yi jën yaa ngi leen di lekk ñaata doomi Afrique la jën yi lekk ci biir ndox mi ñaata junni ndaw ñooñu bu ñu génnee pour régler seeni problème kenn du leen toogloo déedéet nañ leen xamal ne li ngeen di def seen droit la waaye na ngeen ko def ci kaw dal def ko ci kaw xereñ bañ a màbbu li ngeen tabaxoon ba noppi bâtiment administratif yi yéen a ko moom auto administratif yi yéen a ko moom banque yi la ca gën a bëri seeni alal la fa nekk kon yooyu na ngeen leen musal ci yàq bi jaru ko li ngeen war a jàmmaar lool mooy jëmmi yàq gi nga xam ne moo leen tax a sonn moo leen tax di souffrir idée boobu moom ngeen war a jàmmaar lool teg ko ci suuf tabax seen réew ci yoon woo xam ne dana tegee ci yoon lii mën na nekk sens insha allah pour l'islam ba ëllëg bu ñu fi jógee xam fan wi jaar lëndëmu xel gi ñu sotti nag ñun ci sunu xel yi ñun jullit ñi ba nanguloo ñu ko nañ ci mucc loolu mooy troisième bi yow jullit bi ñu nanguloo la ne am na leneen lu mën a régler sa problème lu dul li la sa borom andil ngay boromub xam-xam ñu nanguloo la loolu kon mooy nangu nga ne am na keneen ku gën a xereñ sa borom nangu nga ne am na keneen ku ëpp xam-xam sa borom la ca gën a raglu nag mooy ñetteel bi muy lan kon nangu nga ne am na keneen ku gën a maandu sa borom maadallah ndax boo nanguwutoon ne am na ku gën a xam sa borom gën koo xereñ gën koo maandu ëpp ko yërmande ci yow doo jël lu koo ka remplacer ko li la sa borom jox kon faw sëriñ si jóg ñoom itam leroog taalube yi seeni taalube doo nga fi nekk mouvement islamique yéeg sëriñ séeg jàngu baag ñëpp nañ jóg taxaw ci kanam askan wi bokk ak ñoom seeni coono ak bokk ak ñoom seeni métit wareef la fu ñu bëgg a yàqee ñu ne leen déedéet bu leen yàq fu ñu bëgg a màbbee ñu ne leen déedéet fu ñu bëgg a lakkee ñu ne leen déedéet ndax li xew démb ñëpp war a jóg pour mu arrêté justice bii nga xam ne itam mooy foye nii sunuy mbir yàlla jox nañu justice dama ne kilifa yi nañ taxaw wax ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk justice bi moomuñu ko justice bii nation bi ñoo ko moom président de la république moomu ko procureur de la république moomu ko juge d'instruction moomu ko sunu justice la mbir nag buñ la ko dénkee nga dem ba tële mënoo koo doxal ci nu dëppoog nañ ko bëggee dañ ko war a foqar ñi ci yow su ma la dénkoon am xar dong xar wala ganaar gis ne ganaar gii ak xar mii ni nga ko yoree baaxut damay am sañ-sañu jëlaat sama ganaar waxuma laak nag lu toll nim réew te lii tële lay wane lii wax dëgg yàlla foye saw askan lay wane bu ko defee nag ñu tëjee ko ci lu mat juróomi règle yi nga xam ne dénkoon nañ leen ko keroog ngeen baal ñu tey ci guddal gi mbir mee ko laaj ñu ngi dénk suñ bopp loo xam ne sunu yonent ñu ko dénk sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fitna xewee na ngeen ko régler ci ak dal bi rifqu mooy firi ndànk nag tekkiwul nga ñàkk a wax la nga war a wax déedéet ndànku mooy nga teey ca mbir ma
ca position ba nga koy jël bala nga koo jël. ñaareel bi nañ ko réglé ci lewet. ngànnaay yii ñuy jël di ko dóor ci xale yi yet yeeg lacrymogène yeeg ba léegi bal réel loolu du régler problème. joxuñ leen woon suñu force pour nga ngeen koy noter askan wi déedéet. loolu nañ ci delluwaat. yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàkkaarloo woon ak Asaj ne ko Asaj yaa ngi ak ñaari jikko yoo xam ne yàlla gërëm na ko. bi ci jiitu mu ne ko mooy ak dal. ñaareel bi mooy ak lewet. doole dañ la koo jox pour nga lewet waaye joxuñ la ko pour ngay not saw askan. lii nag delloo jaam ñi ci maanaam delloo jaami yàlla yi ci jaamu mbindeef la bokk. delloowaat jaami yàlla yi ci noteel la bokk. kenn waru ko nangu. moom la waxoon ne inna fiika la xaslatayn yuhibbuhuma allahu wa rasuluhu alxilmu wal ana. lewet ak teey. mbir mii buñ ko teytaloo woon jaaree ko fañ ko war a jaar ndiir su gàtt sii lii fi xew yépp du fi xew. yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ne ruum mooy romain yi buñ demee ba ca mujjug jamono bu ngeen amul sens ñoo leen di gënu demin te seen njaboot ya bu ngeen amul sens ñooy mujj ëpp leen ba not leen yéen jullit ñi. loolu benn saxaabi yu moo ko wax ci kanam Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu. saxaabi yu mu ngi tuddee al mustawrid al qurashi. Amr ibn al-Aas ci gàttal ne ko yaa ko déggee noonu ci yonent bi mu ne ko maa ko déggee noonu ci moom. mu ne ko gëm naa ko ndax ñoom am nañu ñaari qualité am qualité yu bari sax waaye dana ci tudd ñaar. mu ne ko bi ci njëkk innahum ahlamu nnaasi inda alfitna. bu fitna ne këtt ci seen kanam ne jonn nee na kilifa ya leen yàlla jox ñooy ñi gën a lewet ci ni ñuy régler seeni problème. waaye ku wax nga dóor ku wax nga tëj loolu kenn du ko rek kenn du ko jiitale aw xeet. ñàkk a respecté saw xeet foofu la mën a yem. ahlamu nnaasi inda alfitna. mu ne ñaareel bi mooy asrau nnaasi ifaqatan baada musiba. bu musiba ne jonn ci seen kanam ñu xool ko gis la mën a jur nee na ñoo gën a am saasu gën a mën a deltu gannaaw ba duñ ca tàbbi. bi maanaa du ñuy baadoolo piir nag mooy koo xam ne bu jubewu musiba du dëpp mukk te tàbbi wut ca. ñoom nee na yàlla musal na leen ci loolu. loolu ndax tagg romain yi la déedéet daf ñuy wan ne ñun jullit ñi ñoo gën a yey ci melokaan yooyu. am lewet ci ni ñu réglé mbir yi bu ñu xoolee mbir gis ne lee la mën a jur ñu deltu gannaaw. bëgg nguur jaru ko bëgg àdduna jaru ko bakkan yii fi tuur dañ leen koy laaj. bu ko defee kon ñetteel bi ci yi nga xam ne bu fitna ñëwee moom lañ ko war di régler mooy maandu. nanu maandu ci ni nuy régler mbir yi ca lañ cay wax ak position yañ cay jël ak àtte yañ cay doxal. am réew ci maandu lay dox. am réew bu ñu doxul ci maandu ak mucc du fa am mukk. alayhi salaatu wassalaam daf daan wax ne mbir yi dee leen ko teg ci maandu. mu ngi ko jëlee nag ci waxi borom bi mu wax ne walaa yajrimannakum ak inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan bëri na. wa iza hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli. kon nanuy maandu. ñu ne maandu nag mooy nii nga bëgg a àttee mbir mi bu doon yow ndax bëgg nga ñu àttee la nii. nii nu bëgg a àttee mbir yi ma ne bu doon yow président ndax bëgg nga ñu àttee la noonu. bu doon yow ministre de la justice ndax bëgg nga ñu àttee la noonu. bu doon yow ministre de l'intérieur ndax bëgg nga ñu jëfandikoo force bi ci sa kaw noonu. bu doon yow mi nga xam ne yaa jiite assemblée nationale ndax bëgg nga ñu àttee la noonu. ak maandu mooy noo xam ne bëggoo ñu àttee la ko bëggoo ñu àttee ko sax njaboot bul ko àtteeb jàmbur. loolu moo dig maandu ci gàttal.
juróomeel bi mooy nanuy déglu mbooloo mi fukki sénégalais yoo laaj lii yëngal réew mi yàlla xam na ko juróom-ñeent ba yëpp day naan la ay complot la du dëgg loola rek doyoon na pour benn ba dëpp te xam ne day weddi lu boppam lii bu wéyee ñëpp leen di weddi te ñi leen weddi am nañ sañ-sañ ñu taxaw ci seen kanam ne ñu weddi nañ leen te nit ki boo ko weddee wan ko gannaaw loo ko dénkoon danga ko nanguwaat loolu dong la leen di jural kon nanuy déglu mbooloo yi juróomeel bi nag nanuy peser mbir yi ci balance sariya buñ bëggee noppalu mbokk yi muskila bi yëpp foofu la waznul umur bil mizani shar'i wax ji gudd gàtt buñ dellu si waat ci balance bi ñu yàlla tëral solution du mos a am kon loolu la ñuy tëjee sunu xutba di woo sunu bopp di woo sunuy mbokk yiñ bokkal réew mi ci ne waay nañ xam sunu limite ñu yem ca nañ xam suñu borom ak maandoom gaa gi yërmandeem jëm am ci ñun ñu nangul ko te jaar fi ñu jaar loo yoonu jàmm rekk la yoonu jëm ca kanam rekk la yoonu maandu rekk la yoonu yërmande rekk la yal nañu yàlla delloo ci siraatul mustaqim fitna ji yal na ko yàlla yemale xeet wi itam yal na yàlla jox leen mat gu toll ni taxaw temm nag ci régler mbir yi ba lii jógee fi yal na yàlla jox loolu ndaw ñi kon ñii di dox pour jëlee fi ndëng ak njeng ma ne bu leen kenn fàbbi ci li ñuy dox am nañ ci sañ-sañ réew mi dañ ko war a teg ci yoon maam yi kenn ci ñun moomu ko bàyyi kenn ci ñun moomu ko kuñ ko fi dénk pour benn période donnée la danañ ko jëlaat ci sa loxo teg ko ci leneen loxo yàlla nañu yàlla may mat googu allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi yéen a ngi ñuy topp ci Fafa TV. Fafa TV